bismillah la xew démb ndar géej day doy na waar lool turbine yéene kaay ne dama ne la ay jàmmaarloo kon moo doxoon ci diggante nappkat yi de ak takk der ya la ilaha illallah dama ne la problème mu licence de pêche la waaw waaye gis nga nappkat yi nga xam ne nag ñoo nekk ko ca langue de barbarie googe waaw daal di dañuy wane ne kon seenu mer day ca mbir dama ni ki démb exclusive yéene kaay ne dëgg la dama ne leen ndar kay waaw démb day safara sa kon daal dina fay wàcc de ak dara kay waaw am na ñaari oto yoo xam ne kon dañ leen a taal siège EOMVS fa tamit ñu daal di koy jaxat-jaxatee daal di koy taal ay policier tamit daal di fay am ay gaañu-gaañu de agence Sénégal ko de dañu koo wàccee ak ay xeer dama ne la am na ñu bëree bëri ñoo xam ne kon dañ doon manifester daal dinañ leen tegul loxo hôpital régional ba waaw dañu koo bombardé ay grenade lacrymogène laa la wax la ilaha illallah licencié la Le Quotidien yéene kaay ne dëgg la licencié la dama ne leen ndar day démb daal dinay jaxat-jaxatee de daal di contact Les Échos yéene kaay ne géej nar kay waaw daal dinañuy wane ne kon seenu mer de ci kaw kilifa ca mbedd dama kon la ñu ko wane dëgg la agence Sénégal ko de jaxat-jaxatee ay policier gaañu-gaañu siège OMVS fa de taal nañu ko ñaari oto taal nañ leen gaal ya taal nañ leen ay manifestant rek nañ leen loxo la ilaha illallah la talaata i ndeer de la ñu dund kon démb ca talaata de kon ca ndar géej la waaw safara sax ca géej ndar xëpp na fanweer ci ay doomu adama yoo xam ne kon am nañu ay gaañu-gaañu de doy waar la doy waar kay source a nee na ñaari xale ngi ni de ñoo boo ko bàyyi tollu ci juróomi at waaw dañoo lakk ba ñor ca Touba allahu akbar la ilaha illallah ca Touba googee ba léegi ni de waaw am na ca keneen koo xam ne kon daal la troisième degré la waa lii lan la moo jaralaaj li jaralaaj te kay libération yéeni kay nee na enquête bi nga xam ne nag maanaam police daal dina koy def te musiba mbaaba kumba bi nga xam ne nag maanaam moo tax ba ñu rey kon Njóoba Sekk mi la ca Pikine sips waaw ëmb juróom benn weeram ba de moo tax ba ko doon bëgganteeg moom ray ko la ilaha illallah waa lii lan la xale ba nga xam ne moo doon bëgganteeg moom day Alioune la ñu naan ko Alioune Moto waaw Alioune Moto daal moo mënu la nangu Njóoba Sekk mi la ëmb ci geneen góor gudul moom daal di yëkkati lu dooloo juróom benn fukk ak ñeent laa lay wax nii ci ay tam-tami paaka la ilaha illallah yéeni kaa gi ne tey may expliqué leen nan la ko sow ak yeneen ñaar daal di kon daanoo ñu daal di leen jàpp Direct News de waay Sénégal gi lée mbaa doon nag dafa mujj kon dugg ci guta gu rëy daal di sangoo deret almaxtum waxoon na ko de nëpp ak sangat rek sang réew mi rek yéeni kaa gi ne waaye yow est-ce que nag du ñu mujjee ko ray ñu ray la peine capitale nguur gi war a aar ay doomam laa la wax enquête yéeni kaa gi ne en tout cas ay doomam yi nga xam ne kon dañoo nekk Chine gële dañ leen dëgg Sénégal de piégé leen kon ca Wuhan waaw dama ne la sénégalais yi nga xam ne kon ñoo nekk ca Chine googee waaw daal dinañuy nekk nag ay tirim ak ay bayo de la république parce que nag fi mu nekk ni lé ña nga toog di xaar de couloir de la mort mar di daal toll nañu ci fukk ak ñett laa la wax yàlla daal la ñuy xaar la délivrance sëñ bi Coulibaly bi lé doomam étudiant la fa nee na président daal dañ kaa nax waaw yow xoolal ma Maroc Tunisie Algérie waaw jëli nañu seeni doom de ba indi lee Sud Quotidien ne kaddu yi nga xam ne nag moom la président Macky Sall yëkkati de waaw ci doomu Sénégal yi nekk ca Chine googee Horizon sans frontières ak waa RADDHO waaw naqarlu nañu li Macky Sall wax laa la wax source ané en tout cas waajur ñi nga xam ne ñoo nekk ca doolu Chine googee waaw danañu jàkkaarloo kon ak taskatu xabaar yi tey dama ne réew mi la di Sénégal doon fi tubaab ba gën doon fi sénégalais mar di tali ubbil 24 heures yéene kaay nañu jëfandikoo na plateforme technique bi la moom Promobile waaw waa Free day la ñuy sàkku na ci Promobile bu Alaaji Mbacke Faye mooy daanaka juróomi milliards yaa jum wala maa jum ma ne looloo am 5 milliards laa la wax te jamono jooje ana rapport yo source année rapport du Cour des comptes yi day waaw yorin nga ne ca mairie bu Gossas fële waa Gossas sa jël ko ba la ilaha illallah dama ne la ab formation rek session de formation waaw maire Gossas day ma jaañ sek juróom-ñaari tonnu ceeb yu tëgas lëf la jëndal 75 participants ay mag waaw ci juróom-ñetti fan ma jaañ sek moomee daal di jëndaat ñeenti tonnu ceeb yu tëgas lëf ngir juróom-ñetti nit ak 60 gone way Samba yéene kaa gi ne mbir ma yemu ba de parce que mairie bu Gossas day waaw nee nañu lu tolloo juróom fukki millions ak ñetti yu tëgas lëf la ñu dugal ko ci wàllum secours bi la social te enquêteur yi day gis suñu certificat d'indigence gis suñu liste bu nit ya signé bénéficiaires ya gis suñu rapport commission sociale ba gis suñu ay demande yu intéressé signé te yàlla Serigne Khadimou Rassoul Thiam ci évidence yéene kaay waaw nee na gis nga rapport yi lée Macky Sall laa bëgg a xamal ne rapport yi amul solo amul njariñ Serigne Khadimou Rassoul Thiam yamu ca ndaxte waa ji nee na amul njariñ laa la wax lañ ko war a def daal mooy dem ba mbëbës daal di fay sànni rapport ya laa la wax xaar di daal waaw parce que sénégalais yi mosu ñoo choqué ci rapport wu ni mel laa la wax ci di yéene kaay ne mais yow xoolal ma coowal Petro-Tim ji lée Alioune Sall Franck Timis ca waaw gas suul day la ñuy mujjee de gas suul dox leen circulé Petro-Tim amul lenn luñ ta wax way Samba waaw dama ne la sénégalais yi xanaa yàlla dik de bu ñu yàlla dimbaliwul de coowal Petro-Tim boobee nga xam ni wàllum guerre dañ caa tudd Alioune Sall mi ak Franck Timis du mujj
fenn laa la wax buur la rek buur la exclusive yéene kaay ne demoo ni Macky Sall de bi muy doog a toog ci deuxième alternance waaw sénégalais day xaw nañoo dee ak yorin gu sell ànd ak saganal gestion sobre vertueuse ñeng patiti patata waaye askanu Sénégal gi day di lée gis nañu ministre Macky Sall yi ak directeur généraux yi waaw ñoo raw ay rabu àll laa la wax maar di dama ne la waa kër Macky Sall ñemeetu ñoo wax daa waa kër Abdoulaye Wade yi nga xam ne ñoom gestion sanguinaire catastrophique ñooñu moom kenn du ñoom ci yorin gu bon waaw waaye waa kër Macky Sall ñemewu ñeene wax dara tey ndax li feeñ lay se ko yéene kaay ne ñoo lànk day waaw ña ngay sàkku ci Abdoulaye Wade na leen baal ñoo lànk authentique tudd na waaw Alioune Sané ak ñamo àndat ñoo lànk day réetu nañu kàddu yi nga xam ne moom la kilifa bu yaanaa maan ko njëkk Dakar Times contrat Akilee waaw scandale Sénégal bu ni mel day mosu fee am moo gën a garaaw carte numérisée mar day daal yéene kaay mu baan mi ne waaw xanaa xamoon ne Akilee daa nuroo Petro-Tim ñaari at la wax ginnaaw bañ ko créé la gagné marché wu 187 milliards la ilaha illallah l'observateur ne enquête bi nga xam ne moom la ñuy def ci tabaxu université Amadou Mahtar Mbow waaw xanaa xamoo leen ne Macky Sall ak Adama Birogo dañ doon teg dil ba daa mooy donc waaye dañ doon dil yéene kaay gi ne armée bi day mere nañu Mame Gor Diazaka ko lool Mame Gor kat ne soldat yi nañ génn ci sécurité bi moo gën ñu toog ci camp militaire yi di lekk ceeb rek Mame Gor Diazaka ne bu kenn soppi samay wax man ko respecté armée bi laa grand place de Diop si day dañ koo jëm baaraamu tuuma de ci Almadi de wàllum suufa ki kër waaw yéene kaay gi ne waaye Diop si nii kan moo koy protéger léegi ko yéene kaay ne politique industrielle ba day waaw ministre Moustapha Diop daal dinay lancé na kon processus ba industrie ba am doole gudd ba de ca mën a dem jongal de ministre Moustapha Diop meeru Louga yemu ca ndaxte xam le ne gis nga privé bi lée waaw lii doxal koom-koom gi ca la bokk de sur quotidien ne grève totale wàllu njàng me njàngale waa GCD bàyyi wuñ pression bi de évidence yéene kaay ne coow la am dama ci 2012 waaw Ibrahima Sall day ma ngay dox na daan ko jàmm dama ne la Ibrahima Sall ngay dox daan ko jàmm diggante maître Moussa Diop ak ñoom Adji Mbergane Kanouté léegi ko yéene kaay ne waaye mbaadu gaz bii ñuy doggee dañ koy waaj a yokk mar di tali la ilaha illallah en tout cas lobbu Mame Diarra day ma ngay sàkk ci nguur gi lée mu appliquer la vérité des prix bu fi subvention jógee nit ñi dee de cay gaz ak pétrole waaye nag ak lu ñu yokk gaz bi suul ko du ko teree xeeñ de troisième mandat dañ ko fi tere te Guy Marius Sagna daa war a génn ci kaso bi rek ma ne la tëja